yawmal qiyaamati bu nu àggee ca jayli mooy ree kuy taalu béb jayli di nga am bis ba ridwaana rahim nee na mi ngi leen di nuyu ci nuyoog lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na di leen baalu àq it ci weeru koor wi nee na di leen sant it te di leen gërëm nee na lépp loo xam ne war nañ koo wax Serigne Mohamed Khalifa Bécaye wax na lépp nee na te dara des ci ginnaaw nee na xanaa ndénkaane ci tuuti rek ngir ñu farlu ci loolu nee na ndax bu dee fànn yar wax na ci bu dee fànn ni nit war a dëkke ci këram wax na ci bu dee fànni kër gi it wax na ci nee na ci turu ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi suñuy kilifa ak ci turu sëriñ bi mi nga xam ne mooy xalifa bi nee na kuréel bii nga xam ne sos ngeen ko nee na yàlla barkeel ko nee na defal leen ci ndam defal leen ko ci ñoom it nee na kunte ci boppam bu xamee li mu doon rek nee na lu dul nit sax dina ko déggal nee na ndax nee na suñu maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci diine ak yar la woote ba ñëpp soobu ci diine ak lislaam tey nee na diine nag bu ñu ko waxee mooy lislaam mooy mucc nee na te mucc nag ci fànn bu ne la nee na nit dana mucc ci làmmiñ ci jëf nee na islaam dafa matale nee na kon thème bii nga xam ne jël ngeen ko tey di ko waxtaane nee na mooy kër mooy diine mooy digle mooy tere nee na kon ñu góorgóorlu delloowaat suñu bopp ci borom bi rek nee na yéen ñi nekk ci biti yéen di seeni doom ak seeni rak te mën a jote fi nga xam ne ñoom mënee suñ faa jote ñu gën a góorgóorlu laxasuwaat xam ni diine yéenay boroom waaye nag da ngeen a am ay gan nee na ganale leen ñu jël la baax taal safara wa muy benn giliñ ñu yóbbu ko xambe ko safara ba mu tàkk tey wër ñu tey nee na ñun ñu tëddi nelaw rek nee na sant lu am solo la barke lu rëy la waaye xam-xam moo koy développé nee na jàng moo yóbbu woon suñuy maam fi ñu àggoon ak jëfe ak ragal yàlla nee na ñuy dox bi nu demee ba fàtte jàng muy suñu toolu maam jël illeer wuti tool jël bigi wuti bio jël tànk wuti politique la ñu ñàkk lépp lu fi maam bàyyi woon nee na kon nañu delluwaat ci diine nee na ku xamoon njaasaanu démb xam ndànki démb xam ndeeru démb xam Bagdad xam Makkatal Mukarram lépp lu ñu am xam-xam ak lislaam moo leen ko may nee na bu ñu leen meññee nag ñuy dund ba xam-xam ñu sàggane ko lu ne dinañu rëcc nee na ku amul xam-xam amoo dara ne yonent bi wax na ni nañu sàkku xam-xam donte dañuy dem ba siin nee na te ñun xam-xam bi nga xam ne moom la ñu moom mooy diine mooy alquran nee na te alquran dafa bàyyul dara nee na ustaas la diglekat la jàngalekat la terekat la nee na kon lu waay jaaxle delluwaatal yër alquran mu wax la sa jaarug maam nga teg foofu sa tànk jébbalu la rëcc nee na quartier bii ngeen tuddee Bagdad it muy suñu dëkk maam di dëkk si Abdou Qadir Jeylaan la muy junj dafa rëy nee na ndax al Bagdad nee na xam yàlla la mooy xam yàlla
te bu dee xam yàlla yaakaar na ni xam nañu ko nee na ñàkk a wóolu yàllaa fi ne waaye ku xam yàlla wóolu ko sa dara du tardé nee na bu loolu wéyee nee na laa bi amul sikki sàkk ci mbiruk suñu borom nee ndax yàlla mooy def lu ko soob nee na bu ko defee lu ko soob nee nañ ko sant ngir ñu texe nee na buñ ko santul it teewul moom yàlla dana def lu ko neex amiin nee na daa gi nag mooy Daaru Salaam mooy kërug jàmm wala quartier jàmm nee na kon ngeen góorgóorlu takkuwaat nee na ñu ngi leen di ñaanal seen bopp nee na wax dafa jafe di jéggaloo asalaamaaleykum wa rahmatullah. suñu maam Alaaji Maam moo yëkkati ay kàddu wax ni mi ngi nuyu mbooloo mi nee na di nuyu it Serigne Mouhamed Khalifa Bekaay mi nga xam ne fekk na ko ci jotaay bi di nuyu it le conférencier Serigne Mouhamed Kounta nee na di wax ni jotaay bi tuuti na ci jëmm waaye bari na njariñ nee ndax meññeef gu bari juddoo na fi nee na bu ñu fi jëmoon ba heure ndogu yi yaakaar nañ ni duñu doyal ci li mu doon wax nee ndax wax ji xam-xam mi ngi ci Pastef mi ngi ci jàngale bu leerit mi ngi ci nee ndax nit ni muy jëlee lekk di ko lekk buy déglu xam-xam te bëgg ko noonu la koy dunde ci ruux nee ndax xam-xam benn njariñ melul ni moom nee na rawatina ki koy wax sax mën na bañ a toll ci ki koy déglu nee na ndax nit buy déglu lu ko ñor wen sax bu tagee ci kawam du ko bëgg dàq nee na te loolu feeñ na ci jotaay bi nee na li waral lii nag pas-pas rek la nee ndax mën nga fee jóge mbooloo mi bari lool nga mébét ni fii de amul woon solo nee na waaye jotaay bii bokkul ci jotaay yooyu nee na am na ñu ko fi jiitu nee na waaye diire bi mu fi def rek doyalul ci lim fi toog nee na ñi ngi ñaan lii gën a law nee na ndax fii ci Njaasaan lu mel nii rek lañ fiy sàkku si nee na xëy na ci Sénégal boo xamul dara boo dëkkee Njaasaan rek ñu adressé la xam-xam boo dee nekk nag ci bërëb yi même boo ko matalul dina am loo fi roote mën ko jariñu mën ci jariñ nit ñi nee na li ci ëpp solo nag mooy comportement nee te ni ñu koy xoole ci góor ñi lañ koy xoole ci jigéen ñi boo génnee Njaasaan rek ba dëkk ci beneen koñ yaay nekk kiy wàllu waa koñ ba nee na fekk nag ñu gis jikko yooyu ci yow nee na doonte seeni tukki bariwul nee na wante bari na lu ñu gis ci lu mel noonu nee na tukki woon na fi yàgg na ci jamono yi nee na ci Guinée Bissau lu yàgg nee na ànd fa ak ay mbooloo ay xale nee na ak ñoo xam ni boo soree say wayjur sori Sénégal sori bëtu nit ñi da ngay defe ni lu la neex wax lu la neex def
nee na wante bërëb boobu mu nekkoon nee na waxul sax ni dafay tàgg boppam nee na comportement bi mu amee woon foofu te Njaasaan gii la ko jële nee na loola waral ñi mu àndaloon yëpp jële fa ak mbaax nee na du xam-xam mais comportement la nee na kon li ñu dégg fii nañu fexe rek muy dugg ci comportement yi ñu koy defaat ci xale yi doonte ñëpp mënuñoo am xam-xam mais lii mu def la xam-xam di jël ki ko xam ñëw def ko ci deretu nit ñi ñu koy dund nee ndax ñëpp moom mënuñu am xam-xam nee na loolu lañ leen ci ñaax bu beneen yoone ngeen préparé ko mu bañ a jege berte nit nee na ñoom ñi ñëpp lii démb lañ ko yëg ñii barki démb ngeen saxal ko yaatal ko mu doon lu am njariñ di dundal dëkk bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah nee na soxna Astu tamit muy marraine bi jaar na fi sax yóbbante na ko ci yéen def ci teraanga nee na ñu jottali ko soxna Mariam nee na ngeen dimbali ko ci kuréel bi nee na loolu daal la ñoom ci kàddu di ziar seen rakk yi di leen ñaanal yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah